li ak Tribune Quotidien dara xëy ci seen xët yi njëkk mu ñëwal Abdoulaye Wade mi nga xam ne ëngëm la bu yees tàq moom la fas yéene daal di juddule ci lu ñëwal li nga xam ne moo di kujje gi gun daal ginnaaw Yewwi Askan bi ak la nga xam ne moo di mouvement gëm sa bopp bu mag boobule grande coalition boobule am na beneen boo xam ne fas yéene naa juddu ci ñi nga xam ne ñooy féetee ci kujje gi mu di daal li nga xam ne moo di ab méga coalition Abdoulaye Wade moom fas yéene daal di taxawal li ni mel bokk ci nag ak ñeneen ñoo xam ne ay ponkal lañu itam féetee ci li nga xam ne moo di kujje gi li ni mel nag mu nekk ci parti bi nga xam ne bokk na ci bi mu jiite moom di PDS bokk gis-gis AJ ak la nga xamante ni moo di CRD ba ci sax nag coalition jot na boobu la ñuy jàppoon ne moom tamit beneen taxawal ni fas yéene daloon am ci élection gox-goxaat yi ndaxte bu ñu xoolee bu baax jot na moom ci biiram rek bari na parti politique ak nit ñoo xamante ni ay personnalité politique la yu mu boole comme nu mel daal Abdoulaye Wade bi daal dina rek maanaam peut-être réussir manœuvre bi nga xam ne moom rek lañ doon daal di xaarandi moo di ñenn ñi desoon ci kujj gi mu daal di leen ñoddi ci benn li nga xam ne moo di ëngamloo ndax li mel mën naa nekk loo xam ne luy entour lay doonam déet mu di méga coalition boobu lay alal ma war a mën a nekk ëllëgam ak taxawaayam ci lu ñëwal wàllu doxalin ci kujje gi waaye tam bokk na ci élection 2022 yi ñu dëgmal amet bon man de balaa may jox gars yi kii comme sama kàddu du ci bari la ma waxoon rek askan bi moom bu fekkee Macky Sall da leen a yeew ñoom opposition bi ñoom ñoo lëjal buum gi ba ñun suñ bopp sax man ñoo yeewi suñ bopp kenn xamatul fooy dem ñun nag yéen peut-être yéen du ñàkk ñoom ay dem benn ak ñoom ñu xam fu ñu jëm waaw en tout cas buum gi ma xam ne Macky Sall yeew na ma wax dëgg yàlla ñoom mujj nañ koo lëjal ba bi ma ko bëggee tekki mënul daj. mu toll nii day gën di lëj rek. ah dégg nga ay dem benn xoroma. non affaire bi daf may nduru benn l'ancienne école face à la jeune génération. man loolu la may jox. parce que ñi may gis nii bokkoon nañ ci gouvernement Abdoulaye Wade Diop Decroix. yaa Pape Diop entre autres ñi ngi ci biir. li gën a surprise bi ci beneen côté mooy jot na ñi nga xamante ni ñoo ngemboon Ousmane Sonko. coalition boobu mu bokkoon. voilà tey jii ñoo dem ànd ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di kon ñee l'école l'ancienne école. et puis may gis ci man sama point de vue moom moo di tey jii li PDS doon am fii ci coalition bi dina ko mën a am parce que Wade bokk na ci ñi nga xamante ni ñu mu mën a boot mooy ña ko déggaloon. te ñii ce sont des amoureux ci nguuru Abdoulaye Wade ba tey ndax ñii koo ci xar seen xol ba tey PDS lañ fiy def même boo nee âge yi boo ko gis-gis entre autres mais tey jii ñii dañu xamante ci seen biir donc ñii nekk ñu tey jii ñi nga xamante ni dañuy taxaw ay xale mënoon leen jiite comme ni ñu gisee ci charte bi à part Khalifa Sall boo xamante ni mi ngi ci Yewwi charte bi nga xamante ni moom lañ ciy def ba ñoom ñëpp ñu tënku ci ñii allah kulli aali ñoom duñ ci mës a tënku ndax tey jii boo déggee ñi ngi ne waa Pastef la ñu waxoon ñoom charte ya ca nekk dafa dëppoo ak li nga xamante ni moom moo nekk kon li nga xamante ni seeni bëgg-bëgg maanaam seen doxalin et puis fee dafa boole ñoo xamante ni dañu radical ci seen wàllu opposition bien vrai que tamit PDS tam am na nu mu mel mais seen philosophie yi ba tey bokkul parce que boo déggee Abdoulaye Wade boo xam ne day wax ne Ousmane Sonko n'est toujours pas mature ci bi ñuy wax ci wàllum politique boo xoolee ci ay doxalinam ak ay sortiwam donc mbir mi buñ ko xoolee ñëw na jàmmaarloo bi je dirais pas c'est jàmmaarloo boo xam te ne la pour faire face à Benno Bokk Yaakaar jàmmaarloo la entre opposition parce que ñoom ñii ñëpp fi mu nekk nii c'est l'opposition dans l'opposition buñ koy tënkaat mën koo sotti parce que boo déggee Diop Decroix boo xamante ni dafa wax yeewi askan wi du ñu yeewi kenn ana unité opposition bi nga xamante ni moom lañ doon wax. ana booloo bi ñu doon wax tey jii ne nañ ko booloo pour mën a daan Benno Bokk Yaakaar pendant tout ce temps Benno Bokk Yaakaar mi ngi ne tekk ba tey waxuñu ba tey nasuñu noccuñu ñooñu dañu jàpp ni seen victoire mi ngi déjà ci seen poche. parce que dañuy seetaan cette opposition là ñuy tojante ay bopp ci seen biir. Bougane Gueye Dany bu jógee tey di xarab ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Yewwi bi nga xamante ni moom la dugaloon boppam ba pare root ci làmmiñam jógee fa ñee tamit di xas ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ñooy minimiser en quelque sorte bu ñu mënee wax ñi nga xamante ni ñoom ñoo di coalition boobu di la grande coalition bi di bu Bougane Gueye bi di gëm sa bopp si ça pose problème aujourd'hui au niveau de l'électorat moi je me doute j'ai des doutes ci sincérité de cette opposition là sincère ñu tey boo xoolee coalition yi ni ñu ko defee yépp
intérêt personnel moo ci jug te man je me dis tôt ou tard li ñuy wax naan li ci kanam rawuli bët am na ku ko wax moom moo di Bougane Gueye nee na ay lekkante moo am fële Yewwi donc cela veut dire que yaa anguille sous roche boo demee tey ci opposition boobu nga xool ñett déjà taxaw war a jàmmaarloo ci seen biir kenn xamul fan la ñuy taxaw alors que on dit souvent que les primo-votants tey jii bu ñu doon xool bu ñu waree voter tamit c'est de l'autre côté dañuy jox majorité bi ñi nga xamante ni ñoom ñoo di Yewwi léegi ñii ce sont les grands tey jii ñu jug ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon minimiser Yewwi bi ne amuñu li tax moom mooy tax ñu ne ñu mën nañoo téye seen loxo li nga xamante ni moom moo di ñu gagné élection yi booy xool tey bu ñu waxee ci électorat bi nga xamante ni moom la PDS am bu ñuy wax ci ay base am na yum ci dese donte bu ñuy wax ci ay personnalité mënee su koo lim ne amaguñ ñu bëri mais tey boo demee fi nga xamante ni moom moo di Touba ba tey am na fa lu dëgër loo xamante ni yeneen parti itam amaguñ ko donc ils ont du pain sur la planche au moment ou Benno Bokk Yaakaar même si que am nañ ay coow yu ndaw ñu ngi essayer di uniru di xool nañu mën a defaat faire face à cette opposition ñoom ñi ngi gën a xaajaloo suba nga déggaat beneen coalition donc c'est un peu quand même mitigé ci suñuy xel seen ànd bi nga xamante ni voilà ay saam-saam lañ ko def te war a jàkkaarloog ñoo xamante ni benn bopp lañ def jamono ji kii yow foofa wala da ngaa réer ni ma. dama wallaahi lenn laa la xaw ma Yewwi xaw ma en tout cas olof Ndiaye day naan ñaari kuy duñ bokk mbalka. tôt ou tard kenn ki dina génn xelal moromam mbaa kenn ki rey kenn ki donc moom vraiment da ngay répéter malgré qu'il est pédagogique mais vraiment man damaa mujjee sonn ci lii daal nañ toog seetaan. Babacar kujje bi daal ñooy wujjee seen biir ngir wujjee ak Macky Sall. instant bi ñu toll nii noonu lañ ko mën a duppee mais nag boo gisee aussi coalition bi ni mel amet man jàpp naa ne war na mën a nekk luy continuer la mooy que ne Ablaye Wade moom moo rangé waat à ses côtés ñi nga xam ne ñoo nekkoon ay nitam. ses enfants à part waa jot na. très bien à part waa jot na tamit te waa jot na sax il faut comprendre que ni y a beaucoup de personnes yu nekk ci biir ñoo xam ne am nañu lu ñu laale ci gouvernement bu Ablaye Wade. Et pourquoi ça pourrait être boo xamante ni réussite lay doon mooy que ni y a beaucoup de cartes à jouer. Comment Parti démocratique sénégalais kan la Ablaye Wade yaakaar ci kawam mooy ki nga xamante ni moom moo nekk Karim Wade est-ce que réussite boobu dina am ba ki nga xam ne mooy maanaam Karim Wade moom tam mën a dellu si waat su boobaa am na yeneen carte yoo xamante ni war nañ ko mën a jouer bu fekkee coalition bi nekk na lu judd bay am continuité mooy que ni bu dee Pape Diop la bu fekkee Abdoul Mbaye la même bu nekkee sax ki nga xam ne moo di Diop Decroix la ak ñeneen maanaam que tey bu Karim Wade échoué ci ñoom ñi kenn ku ci nekk am nga chance tey pour nekk leader wala taxaw pour ce que l'on appelle des concurrences électorales boo xamante ni moom war a mën a ñëw donc loolu donc benn carte bu ñu gérer te ku ci nekk ku ne espérance boobu nga war a mën a am ci biir coalition bi rek mën na la téye de sorte que quel que soit alpha di nga maintenir ba toog te bu ñu xoolee bu baax a baax aussi carte yi ni ñu ko war a mën a jouer Ablaye Wade fu mu toll nii bu fekkee mbirum faj met la du bari loo xamante ni wàllum imposition loolu muy imposer gars yi ci biir lay nekk maanaam l'essentiel mooy coalition bi na taxaw parce que ni échoué woon fële warul échoué waat fii parce que su boobaa dañuy jàpp ne yow sa jëm bopp yow yaa mujjee sikk donc su boobaa donc waxtaan bi ak déggu bi ci wàllum choix yi ci gox-goxaat yi mën na nekk loo xam ne lu facile lay doon ci seen biir parce que tey tolluwaay itam bu ñu ko xoolee bu baax a baax bariwul maanaam différence yi bariwul noonu à part PDS bien vrai trop moo fi gën a yàgg mais ñeneen ñi ci nekk ñëpp daanaka boo xoolee bu baax seen niveau amul benn différence bi te donc tey papa bu jiitoo boole ay doom nag man jàpp naa ne jafe-jafe war a fa mën a judd mooy waxtaan bi nañ ko teg ci li nga xam ne mooy bëgg-bëgg yi ak yéene rek après ñu continuer dem mais ku ci nekk ñi moom nañ jàpp ne carte guy jouer moom la ñuy xaar te lépp mën na judd ki ma ci bett nag mooy Thierno Alassane Sall mi ma gis ak moom tamit par rapport ak doxal ak li nga xam ne la doon évoqué yooyu man je m'attendais pas à ce que un jour que mu dugg ci benn mais idéologie politique bi moom il a toujours tamit mu dàq idéologie ñii di de l'autre côté ñii defoon l'opposition radicale accès ko ci troisième mandat entre autres moom jàpp na ni doxalinu politique bi ak nu ñu war a opposé itam war nañ xool boo demee boo xoolee ba xool day mel ni lu rejoindre ñële parce que ñoom libéraux yi dañu jàpp ni et puis sax am na ci ñoo xam ne ñi ngi génn ne à part boo génnee Khalifa Sall génnee PUR génnee ñi nga xamante ni ñoom ñoo di Pastef déjà la ëmb li nga xamante ni mooy Yewwi ay mouvement ki parti politique yu kenn xamul lañu amuñu benn base politique booy xool ñoom à chaque fois bu ñu génnee tam loolu la ñuy def donc c'est benn coalition même si les gens pensent que nekkatuñu ñoo xamante ni actualité lañ wala bu ñuy voté dinañ leen voté mais attention nekk nañ ñoo xamante ni ñu yàgg ci nguur gi lañ ñoo xamante ni ay nit ñu politique lañ comparé à benn Bougane Gueye boo xamante ni tey jii musul bokk ci élection xam du homme politique
te xamul dëgg-dëgg fu muy taxawee déjà xamagul ban tànk la war a feccee man bu may xool loolu laa koy jàppee par rapport ak ces sages là yoo xamante ni donc c'est un jeu politique boo xamante ni les dés dañ ko jeter autrement mu nekk beneen affaire boo xamante ni dina indi yeneen surprise quand même bu ñuy xool ci ces élections. peut-être mu nekk pour course bi nii. non trio de tête bi Bougane bokk ci de. non loolu kay mënul nekk sax. mënul ne c'est P2-3 entre ñii la Yewwi Askan Wi Benno Bokk Yaakaar ak ñii. mais Bougane déggoo ko nee na moom kuy wër opposition bu gën a sonal kii bi doo ko ci génne. il fait partie. man dama jàpp nag ne peut-être que moom mu ngi def ci benn démarche boo xamante ni maanaam toll na sax ci campagne ci benn campagne politique. parce que aspect boobu ak démarche bi boo ko xoolee moo nekk lu muy gën di véhiculer mais actuellement ni li leer ba leer moom xam naa ne mooy que ni tey Benno Bokk Yaakaar boo xam ne moom tabax na boppam ba pare toog mooy li muy jot mooy làmb ja saafara seek lépp lu jëm ci wàllu entraînement moom am na ko ba noppi donc arbitre bi sifflé moo ko dese leneen li problème bi kay mooy Issa Pouye mi war a defar moom tamit préparer combat am te problème bi fi mu nekk mooy dara matagul mooy wàllu Yewwi Askan bi keneen ki nekkaat ci côté gi nag mooy Bébé Saloum mi nga xam ne moom tamit fu mu toll nii daanaka juddu mu ngi doo ko am te dara mateesagut maanaam noonu lañu ko mën a duppee mooy lu ñëwal wàllu méga coalition bi ñuy wax te am na wàllu fas yéene ko jiite non maanaam non arène politique laa jël définir ko à travers des noms rek parce que bébé bi moom mooy bu Ablaye Wade bi mais mën na jàpp aussi sotti mën ciy nekk mais comme li ma waxoon rek Ablaye Wade fii pour mu jiitu wala mu nekk benn taxal du nekk parce que kenn ku nekk ci ñoom du doon nangooti génn dinañ fexe waxtaan ba jubóo parce que dañu naan la ñuy def ba retiré wu fële buñ ko répété fii kat dañu naan encore ñun ñoom mujjee sikk te boobaa loolu aussi mën na tax sax ñu ñàkk benn confiance bi aux yeux des Sénégalais donc ils feront tout pour maintenir. je pense pas ils sont matures en plus avant d'être lycée des hommes d'État. voilà avant ñu dugg aussi xam nañ bu baax a baax li leen di xaar ak dafa mën a yegg si. mais li nga wax sànq rek quel que soit alpha coalition bi lay dem parce que ku ci jéem dinañ ne yaa sikk. yow yaa sikk très bien donc il faut tout pour ànd pour gëmloo ne waa Yewwi Askan Wi ñoo sikk. ñoo exactement donc pour ñu mën leen kii ko moom loolu la ñi mën a ànd ñi mënul ànd dem beneen côté. waaw ak ñi nga xam ne tam dara méttul bëgguñu ñu fàtte leen ñoom ñu dem toog seen coin. ñan la. ñan la. waaw nga jaa boobu moom temps ay révélation de taille la jógee may ñu ci dara. dañ leen dem ci ringum bi topp. Ahmed bi ci topp mooy lu ñëwal wàllum papier yi ba léegi ñu ngi ci wàllum papier yi ngay àbb bu mën a def weewu aller retour mu di passeport diplomatique yi coow li pënd mi ba léegi wureegul lu ñëwal mbirum El Hadji Condé moom